12 fer laa yor sama si man. waaw mais loolu laa dégg. sama tànk yi 12 fer a si nekk suñ ma tëjee fu ma jëm. aywa suñ ma tëjee fu ma jëm fu ma jëm suñ ma tëjee fu ma jëm. 12 fer moo nekk sama tànk bi. sama xol bi baaxul sama xol bi day jékki-jékki di tàng. kooku naan nga sama xol day jékki. non déedéet lu ma wax ngeen xam ni waxuma ko dama am ay rab yee may wax loo yenn saa yi. waaw Mbaye. waaw Mbaye ani 1 million yi. 1 million yi maa ngi koy dégg de waaye xaw ma ko yor fu mu nekk nii. non Mbaye ani 1 million yi. Sénégalais yi dama bëgg ñu xubbi seen bët. waaw xool nañ def très attention si xale jigéen ñii xale jigéen ñi influenceurs yi xaw ma. li ñuy teg si table yëpp du dëgg dañ leen di nax. nga ne li ñuy teg ci table bi yëpp. li ñuy wax yëpp du dëgg. maanaam li ci kaw bokkut ak li ci suuf. li si suuf bokkul. dama bëgg nag procureur na jël associé si xale jigéen ñi xale jigéen ñi TikTok bi mel ne ñoo moom TikTok bi. kii su jugee 1 million kii su jugee 200 000 kii su jugee 300 000 kii su jugee naan sàcc nañ sama 1 milliard kii si kii nañ jug si xale jigéen ñi ñu ngi yàq dëkk bi. procureur incha allah dimanche fii ba dimanche dinaa def conférence de presse. dinaa def conférence de presse parce que man ndaw procureur laa. yu bëri yoo xamante ne nekkuma si. xale yi dañuy màgg te xale yi ñu ngi si TikTok bi. comme si TikTok mënul ñàkk Sénégal ngeen si def lu jub. mais yow da ngay waxee ni bu la déggee dafa mel dafa am lu xew dafa am ay comme genre ruumandaat yi am ci biir wala comme dañ naan réeral naa lii loolu amul wala. non sénégalais yi dama ne. sénégalais yi nañ xale yi jigéen ñi nañ leen procureur dafa war a insister si ñoom. mais yow na si jël insister si ñoom. di leen kii recommander parce que dañuy wax dañuy jaxase xelu sénégalais yi. comprendre nga. takk 1 million fii 2 millions 600 000 di rumbandaat xel yi fii kan moo fi yor ay 1 milliard. ay 1 milliard 4 ay kii c'est que sénégalais yi il faut ñuy dem ak seen sago. non mais durant les 2 ans lañ jot ci ay information que c'est que employés yi ñoo ko doon dóor. loola la lan. mooy Jojo Glow bi n'est-ce pas. Jojo kan mooy Jojo. yow mooy xamoo Jojo Glow. déedéet xaw ma Jojo de man. maison kii laa xamoo. déedéet xaw ma Jojo Maison Rose xam nga ko wala xamoo. xaw ma man parce que man du ma xam nit parce que tant que. xaw ma man xaw ma. mais ku loo xamul. ok non man xamante wuñu ko mënal nga. waaw xamante wuñu man ku ma man gisoo. dañ fay dugg. barki sànq rek. sànq rek am na ñu ma woo ne ma. exactement li nga nekk ci Mame Ndiaye. moo tax ñu ko tudd Jojo. déedéet man xaw ma ko man xam naa Mame Ndiaye. mais n'est-ce pas yaa ngi dégg turam. maa ngi koy dégg mais xamante wuñu comprendre nga man Mame Ndiaye laa xam comprendre nga man maam laa xam xale jigéen ñi xam nga laa si xam. maam la Ndiaye laa si xam. xam naa kii nu mu tudd. Maman Vulgaire. xam naa Fanta Boub. Diva Saliou xam naa le ko. comprendre mais xaw ma keneen wax dëgg yàlla su ngeen ma dëgg xaw ma leen. xaw ma ko waaw xaw ma ko. mais tamit dafa am information yu génn ñu ne. durant bi li leeral ci pendant 2 ans. manqué am bi calculé xam nga plus de ay 4 milliards la waroon am xaw ma 2 milliards du genre. ay dëkk bu metti taxal ma wax leen rek dëkk bu metti bii. ak jafe-jafe àdduna. ak jafe-jafe xel ak xaalis amatul fenn. kan mooy réeral 400 milliards 400 mille xaw ma 4 milliards kan moo koy réeral ci jamono jii dañuy wax dëgg nañ génnee di waay yow ay waay bu ñu leen nax 4 milliards. xam nga déedéet fi xam nga luy milliard. mooy 1000 milliards 1 milliard maanaam 1 milliard xam nga luy 1 milliard. maanaam nga soo amee 10 doom. c'est di xool fi ngay passionné wu di lekk chaque jour ngay dépensé 250 millions fi ak at mooy 1 milliard. xam nga luy 1 milliard. nga amaat fifi nga amaat yeneen ñeenti doom nga leen a jox ku nekk 100 000 par weer par jour. xam nga 1 milliard. fifi 1 milliard maanaam ngay jënd oto bu 400 xaw ma oto bu 100 millions. chaque fois ngay jënd oto bu 100 millions chaque fois muy yàqu ko koy jëndi chaque jour laa la ba at. mu nekk 1 milliard xam nga luy 1 milliard.
1 milliard maanaam mooy nga xamante ne da ngay jënd oto mën nga jënd kër goo xamante ne 100 millions la nga jënd si koñ xam nga luy 1 milliard. lan mooy 1 milliard rek. 1 milliard mooy nga xamante ne maanaam ngay fay employé maanaam 1000 employés nga leen fay ku nekk 250 000 par weer xam nga luy 1 milliard bi. luy 1 milliard rek. non yéen mën ngeen gëm nooy non waay bàyyi bu leen ma waxu 1 milliard la kan mooy réeral 1 milliard jamono ji. 4 milliards. 4 milliards kan moo koy réeral jamono ji. man de gëm naa coono man honnêtement man gëm naa coono. xaw ma man tudduma turu kenn mais bu leen ñu këlli-këllee comprendre nga bu leen ñu këlli-këllee bu leen ñu fowee ñun duñu ay këyit comprendre nga bu leen ñu ñun bu ñu jaxas suñu mémoire yi parce que ñun li ñuy joxe ñun fi mu nekk nañu dawa mun ñoo am 1000 francs imagine ku mënul am 1000 francs léegi am ku taxaw ne réeral na 4 milliards comprendre nga léegi loolu mënul am 4 milliards kenn mënu ko fee réeral nañu waxante dëgg kon il faut ñu audit kon il faut ñu audit il faut ñu auditer barke alxuraan ko dañuy auditer te lii incha allah yàlla na ko procureur gis procureur di ko yàlla na ko gis yàlla na gis procureur di ko yàlla na dégg wax ji ba audit leen procureur di ko incha allah di ko ku jub koo xamante ne yii man la ko dénk maa koy def barke rasul lii man ndaw procureur laa loo xam ne jafe-jafe yi si àdduna nii ay yii maa koy lijjanti kenn du ko lijjanti parce que di ko nañ ko bàyyi mu concentré si góor jigéen yi parce que góor jigéen yi jeexagul comprendre nga di ko na concentré si góor jigéen yi parce que góor jigéen yi fi mu nekk nii nee nañ tekk nag comprendre nga xamaguma nag lan la loolu moo tax ñu ne tekk gëj naa dégg dossier góor jigéen yi di ko nañ ko bàyyi mu concentré mënul lijjanti saagakat yi mënul lijjanti xaskat yi mënul lijjanti ñuy inventé ay 4 milliards comprendre nga mënul audit yooyu yëpp day jaxasoo fu ne nga ne fa nag yàlla rek ko mën comprendre nga waaw na géré yi ma géré yi comprendre nga waaw kay fifi bàyyi leen di gëmloo influencé xale yi maanaam moo tax jongatuñu kenn tubaab bi xamu leen comprendre nga takk 1 milliard naan la ku su da ngay takk përëm sax ne fa 1 milliard la 1 milliard laay takk da ngay takk benn yor benn oto bu 1 million ne 5 millions la ko jëndee léegi il faut xale yi dañuy bàyyi seen jàng yi bu gis naa benn xale bu jigéen boo xamante ne sànq mi ngi ma vocal xale bu ndaw naan ma Louga laa jóge damaa bëgg jaay ay savon damaa bëgg xale yëpp jaaykat savon lañ bëgg a nekk parce que li jaaykatu savon yi di teg si ta naan ay am naa immeuble fii am naa immeuble looloo leen perturbé des na tuuti fii ak 2 ans su di arrêté wul barki rasulilaay xoolal dëkk bi day jeex ñëpp ay sàcckatu savon la ñuy doon comprendre nga dañuy sàcc ay savon xale yee ngi fees dell sama TikTok bi xale yi jigéen yi ngi fees dell sama TikTok bi ku nekk al ci lañ mbay sama appel dama doo ma yóbbu si Maam Ndiaye talo amee doo ma yóbbu si kii jojo xam nga li ma naan la ay waay bàyyi leen ma xaw ma leen ngir yàlla xaw ma am na vocal yoo xamante dañu bëgg a teg vocal rek mais affaire u savon yeeg xale influenceur bi soxla nañ ma il faut ñu jug si. léegi may comme benn question bu intéressant bu ma la bëgg a laaj ñëpp xam nañu tu es très proche de Mame Ndiaye Savon te ñii nee nañ stratégie lay def di tëddlu pour yëngal ci suuf di showbiz ñenn ñi ne dëggantaan Ndiaye xel bu neexul ba tey moo ngi. man li ma dégg li ma xam. man moo ci dëgg laay wax. Mame Ndiaye mi ngi hôpital. moom hôpital man du ma fi yow mën nga wax sama fen yow. man du ma fen ci internet. parce que laa takkar buusi naa comme na nga soo fenee yàlla lay dóor xaw ma téeméeri yat xam nga soo deewee. waaw am na xaw ma nan la ko arab di waxee xaw ma nan la ko arab yi di waxee arab yi ñoo koy wax comme nga oustaz yi dañ ko récupérer comme nga. fu dani ma Mame Ndiaye Savon il a raison mi ngi hôpital ma ne ko lan moo tax du génn mu ne foire bi ren du ko def fu loolu la ma wax sama nopp ak nopp ne ma man nag maay gérer foire bi ak ñoom Ami Ndiaye ak ñoom kii Kumba Dia ma ne ko dina metti de mu ne ma man mbay incha allah duñu def lu échec parce que ñun ñuy foire xam nañ ni ñun ñoo moom foire ñun ñoo xam foire ñun ñooy def foire ci dëkk bi. mais loolu est-ce que nekkul doon gaanuwaale maman Vulgaire ndax xam na ni bës bi léegi maman Vulgaire moo ko jël de. fu loolu la ma wax nee na ma xam du ma fen waaw yow wax jooju mu wax ak fu xadar bu mu àndal. di wax comme si dafa am lu ñu ko jàpp. genre da ngay sentir ne kii fu mu toll nii gis na ni ñee dañoo def coalition ànd ak maman Vulgaire yow sentir loolu wala sentir loolu. waaw parce que fi mu nekk nii
coow maam waalo bi gisuma si kenn ku tax ko ma su nekk si maam ku foo dem wax dëgg yàlla waaw mais nag maman vulgaire maam c'est que maam waalo laay protéger parce que maam waalo fu mu ku mu bëgg kooku laa bëgg ku ko bëgg mu bëgg ko ku ko bañ ma bañ la comprendre nga maam waalo moom wax dëgg yàlla sama bakkan laa ko teg ku ko nar a lekk man ngay lekk ba pare doog koy lekk moom sama waat si kaw yegg nga foofu ak moom ku ko lekk sa man ngay lekk ba pare warax ko ba pare nga warax maam ba pare ba dem duus ba kii ma ngay doo ko lekk ma waaw ma waaw billaahi jigéen la sama jigéenu ma sax ku ko laal man ngay laal wax dëgg yàlla moo tax maman vulgaire li mu def maam waalo ma xaw koo am yërmande comprendre nga si moom parce que waaw kay mais xamatuma fu may mais nii nag moom maam Ndiaye dina foire bu neex incha allah comprendre nga dina foire bu neex na ko sénégalais yëpp jàppale mais mën na am nag mu def surprise ñëw mais parce que fi nekk nii mi ngi kii fu mbaa xam nga ne amatul téléphone ndax la fu amatul téléphone bëggatul dégg kenn parce que mi ngi concentré si maam Ndiaye comprendre nga fu ñi may woo yëpp naan ma jox ma numéro fu amatul téléphone pour ngeen dégg maam Ndiaye lu yóbbu xel nit ñu bon ñi rek nit ñu bon ñi nekk si dëkk bi rek di ko liggéey di ko man sëriñ yu bëri nee nañu dañ ko liggéey sëriñ yu bëri wax nañ ma ko nee nañ ma maam dañ koo liggéey liggéey bu metti soo moytul dina dof wala mu dee loolu lañ ma wax comprendre nga barki billaahi moo tax dama koo yërëm dafa war a jug ci boppam sëriñ yi ñi ngi may wax rek barki rasulaay nañ bàyyi doomu jaamur bii doomu miis bii nañ ko bàyyi doomu miis nañ ko bàyyi nañ bàyyi doomu miis bii su ma si duggee mu jeex de sëriñ yi ngi may woo rek di ma wax sëriñ yi nag ñi ngi may woo rek di ma wax comprendre nga su ma si duggee mu jeex mu doy nañ bàyyi doomu jàmbur bi xuloog nag moom xam nga maag moom dañu xuloo nii dañu xuloo bala moo feebar nii dañu xuloo bokkul de daf maa toroxal ñëpp dëgg ko damaa ñëw si palaasam mu dàq ma wax naa ko fu keroog nee naa ko nag mu ne bul wax loolu baal naa ko jégal naa ko ci xol bu sedd bi parce que fu moo tax ma bëgg fu xam nga dafa nekk suñu génération même su ma demul liggéey sax maa ngi moom ay ànd xam nga di waxtaan ak yooyu comprendre nga waaw parce que fu jégal naa ñëpp c'est important léegi Mbaye lan ngay tëjee par rapport ak situation dëkk bi fu mu toll nii gis nañ Farba Ngom génn nañ waaw te nee nañ fu mu toll nii deful dara man de man politique bi ay waxu bi yàlla ñu tuddee wax man politique moom wax dëgg yàlla Sonko bëgg naa ko trop Diomaye bëgg naa ko mais dañ dul may xaalis moo tax duma wax politique wax dëgg yàlla dañ dul may xaalis dëgg yàlla dañ dul may xaalis nag dañu may xaalis man fi nekk di ma banqué nii fi nekk léegi mu génne ma sax fi ma dëkk mbay daal ba léegi waxu xam ne fi nekk di wax de man dëkk fi nekk nii tax nañ cepp nañ suñu liggéey bi avancé tul ndax xam nga yor suñu dara ñoom man daal man da fi nekk nii maanaam décoration te ñi tax si ñoom ñëpp kenn du may xaalis xam nga tamit loolu dafa garaaw ñoom ñu may xaalis duñu def dara moo tax xam nga yombul kon politique bu doxul politique bi kay doxul duñu may xaalis duñu may man lépp lu amul xaalis moom parce que fan yii maa ngi daan gis ñu naan merci Sonko mais tamit Sonko tamit kenn mënu man bi mu nekkee ministre ba tey mosuma tase ak moom xam nga bu njëkk ba sax ministre Abdoulaye Wade naan tase ak ñoom sax ñu may compal nii Sonko laa mës ta gis man bi mu jëlee nguur gi ba tey musuma koo teg bët moom Diomaye yëpp musuma leen teg bët Thiès laa ko doon dégg jour 4 avril bi ma jël sama passe def si taxi xaw ma 23000 ne damay teg kari Sonko ak Diomaye fekk ma affaire yëf yi tas. nga ne ma billaahi noonu laa nii lee. mais dernière question mariage yu Mario Mbaye ak Habib Sénégalais yu bëri ne jabaru faj na